ngi ànd ak Khelcom matin di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te woo. A'uuzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñoo leen ñu baax di leen ziyaara bu baax te di leen ndokkeel ci teewlu ngeen teewlu ak di bàyyi xel Serigne Saliou ci Sahibul Ahbab moo nekk noonu ngeen jàkkaarloo moo jëm ju tedd jooju Serigne Saliou si di yëngu ci wàllum ñaan ak seet ak yu ni mel ak lépp loo xam ni ki da koy itoo ci wàllu àddunaam ci wàllu réussir ak kaaraange ak mucc ak tawfiix ak jàmm lépp Serigne Saliou da koy liggéey képp koo xam ne nag soxla nga ko incha allah ci kàttanu bi yàlla ak ci mbaaxam boo ko woowee ci numéro yi 77 923 44 62 wala ci numéro bi 77 948 06 30 incha allah boo ko woowee di ko jot Serigne Saliou si nag mi ngi ci région Tamba département Koumpentoum commune de Payar ci dëkk bi wax Daaru Minam Saloum Bamba ko Serigne Adama si Serigne Saliou si di sëtti si moo xam ne ak Serigne Malick Baye si jëm ci wàllum ñaan ak seet ak lépp loo xam ne ki dafa yitoo ci àdduna la ngir ay mbiram dox muy ubbeeku wala lu mu mën a doon rek incha allah bi ngeen jokkoo ci numéro yooyu sa aaju dana faju incha allah jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru. Khelcom matin officiel di tànneefu Serigne Saliou moomeelu askan bi. gën di abonné tey partage ci vidéo yi tey laal